واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله وكرمه ورحمته يقبل اليسير من العمل ويغفر الكثير من الزلات، والصلاة والسلام على من اكتملت برسالته الرسالات وختمت بالنبوة النبوات، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi santaat yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yenenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu sant sunu yaakaar cheikhul xadim, ñaanal cheikh muhammadul muntaqa sunu borom bi yàggal ko te wéral ko ba naan yi mu am ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuuba sunu borom bi sottal lépp. ñoo ngi ñaanalit ak a ndokkeel Sëriñ Cheikh Ahmadu Badawi sun borom bi dëgëral ko te kàttanal ko. ñoo ngi santaat yàlla bu baax ci may gim ñu may ñu fekke waat bis bu tedd bi di yawmul jumaa, ndigal lim ñu ci jox ñu bokk ci ñi nga xamee ne ñëw nañ ngir fas yéene koo joxe. mbokk yi tey nag sunu bayaan mi ngi jëm ci lu mag loo xam ne ni dafay bëgg a ñëw, ñu di ko wax weeru koor. ñu war a waxtaane nag naka lañuy def ba buñ ca yegsee sun borom bi lépp lim bëgg ci ñun mu man ko am. mbokk yi weeru koor weer la wu tedd woo xam ne ni ñun ñëpp xam nañ ko, mu bokk ci yi nga xamee ne ci ponki lislaam yi nga xam ne sun borom bi dafa digal mboolem ak jullit bu ne bu weer woowu ñëwee mu jooxe ko ca nam gën a rafete. moom weer woowu nag moom mooy weer wi nga xamee ne moo topp ci ginnaaw Shaaban, di weeru màgg woo xam ne ni alquran ju tedd ji ci lañ ko wàccee. weer wi nga xam guddi gi nga xamee ni it moo gën a màgg ci guddi yi day laylatul xadri it ca la nekk. yooyu yëpp di ay firnde yoo xam ne nii sun borom bi tabaraka wa taala moo ko leeral. chahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mooy weer wi nga xamee ne moom lañu wàccee wala ci moom wala ci weer wi ci lañu wàccee alquran. ci biir weer woowu nag ci biir weer woowu am na laylatul xadri. mbokk yi laylatul xadri nag xayrun min alfi shahrin, mooy guddi goo xam ne nii moo gën guddi junni weer. mbokk yi moom weeru koor war na bala ñoo ñëw ñu am ay wàccaay yoo xam ne nii moom lañ koy waajee ba bu ñëwee ni ko sun borom bi bëggee ci ñun ñu mën ko joxe ci joxin bu gën a rafet. ndax moom weeru koor cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu da ko leeral wax ne mooy woor nag moom wala moom weer wi nit ki bu fekkee ne dafay sàkku ngërëm ak i xéewal, li gën ci nim koy sàkkoo mooy mu sàkkoo ko ci bisu weeru koor gi wala ci weeru koor. moom lay wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabat mardatan bihi wa ni'ama. afdalu ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. comme que loolu la nag mbokk yi kon war na bala moo ñëw ñu am ay waajtaay yuñ koy defee.
ba ca njëkk nag moom mooy tuub gu sell nit ki war na saa su nekk muy tuub dellu ci yàlla suñ borom bi tabaraka wa taala rawatina nag weer wii di ñëw rawatina ci jamono ji ñu ne ci weeru Shaaban bi mbokk mi bàkkaar boo mën a def lum rëy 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 tuubal dellu ci yàlla suñ borom bi te xam ne lum rëy rëy yàlla mën na la ko jéggal ndax suñ borom bi nee na inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi waaye nag wa yaghfiru ma duna dalika man yàlla li ma du jéggale mooy ñi di ma bokkaale waaye lu dul loolu man yàlla mën naa ko jéggal moo tax mbokk mi bàkkaar boo mën a def ak lum rëy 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 balaa weer wee di ñëw wala ci jamono ji wala ci saa su nekk la nga tuub dellu ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ñu gënoon a tedd ñun ñëpp waaye daan na wax ne amul benn bis boo xam ne dina ko romb te du tuubal yàlla téeméeri tuub nga xam ne dina tuubal yàlla téeméeri tuub kon nag ñun ñi war nañ cee bàyyee xel bu baax a baax rawatina nag ci weer wi nga xamee ne ñu ngi koy waajal bokk na ci liñ koy waajalee it li ñuy tuddee ay ñaan jullit bi dafa war ci moom muy ñaan yàlla di ko may ndax suñ borom bi moo sàkku ci ñun loolu moo sàkku ci moom wala moo sàkku ci ñun ñi di ko ñaan mu du ñi may moo tax jullit bi war naa bàyyee xel bu baax ci fexe bay góorgóorlu ci di ñaan yàlla ndax yàlla ku ko ñaan képp lay xaar ngir mu may la moo tax ab jullit bu nekk war nay fexe ba di ci bàyyee xel di ñaan li ñuy waajalee weeru koor nag bokk na ci it mbégte mooy yaatal sunu xaru kanam am mbégte ci ne weeru koor wi mi ngi ñëw ñu bañ a nekk rek ay ndaw kunda wala ay sax busu ci gàttal nga xam ne buñ ne weer waa ngi ñëw ñoom au lieu que ñu di ko waajalee ci waajalu mbégte waaye dañ koy waajalee ci waajalu seetata lii de dootuma ko am buroog suba teel du mu ko am loolu mbokk yi war dañ koy bàyyee xel sunu yaakaar Cheikhul Xadim nga xam ne aksi bi la moom safaan bi ci loolu moom weer wi bu daan ñëw da ciy am mbégte lool nga xam ne sax far nag da koy jàppee gan gu tedd goo xam ne ni dafa ñëw ànd ak mbégte mu yaatoo yaatu moom lay wax naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi waaye nag di ko yaatal nag naan ko ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi kon ñun war nañoo bàyyee xel bu baax a baax ci loolu mooy buy ñëw ñu génnee suñu xaru kanam yaatal ko am mbégte ci mu ñëw ba noppi it nag am mbégte ci ànd ak moom ci liñ ci sunu borom bi tabaraka wa taala digal ñu di ko def mbokk yi weeru koor it buy ñëw war nañoo fexe ba bala moo ñëw su fekkee ne dañoo amee woon bor ca ya jàlloon mooy ci weer yi jàlloon buñ ca amee bor ñu fexe ba fay ko bala moo yegsi ndax loolu mbokk yi ci diine lislaam la ci li sharia digle la mooy bor moom danga war a fexe ba bala nga jëlaat leneen la nga yoreloon nga fay ko dañuy wax ne nit moom bu amee bor bala moo jëfandikoo leneen lu dul loola bu amee daa war a fay bor ba te loolu nag dina faral di dal sunu mbokki soxna yi waaye nañ xam ne it ñun ñi nga xamee ne ñun ñooy góor ñi war nañ leen di leen ci yee di leen ci bàyyee xel di leen ci laabiire ndax ad diin an nasiha diine moom laabiire rek la moo tax boo amee ca kër ga ku mel noonu wala nga xam ko wala sax xamuñ ko waaye nag yow nga dib njaboot
comme que ëllëg suñ borom bi dina la laaj noo sàmmee woon sa njaboot war na boo fi jugee boo demee nga bàyyiloo leen xel ci loolee xamal leen ne leen ku amut bor na ko fay. niñ koy waajalee it bokk na ci moom mooy xamle weeru koor gi maanaam bu ñëwee lan ca war a def ci ay ahkaam li nga xam ne suñ borom bi moo ñu digal nañu doxe leen ko nii ndax sharia lenn lu nekk da koy teg ci teguwaay nekkul ne nit ki day jékki-jékki rek nu mu ko bëgg a defee mu defee ko noonu déedéet dafa am waxtu wu muy tàmbalee am waxtu wu muy yam am luñ la digal nga di ko ca def moo tax buñ koy waajal ngir ñëw war nañ cee laabiire mbokk yi laabiire ci nit ñi ba ñu xam ko bu wér a wér a wér. weeru koor it niñ koy waajalee mooy ñu fexe ba li xew léegi ci jamono ñu gën ko cee daw mooy weeru koor mi ngi jub si au lieu que ñu jël ay téere ak i xam-xam wala sax alquran wala qasaid ngir fas yéene ko waajale déedéet li ñuy tuddee musalsalaat la ñuy jël mooy xeeti série yi xeeti théâtre yi xew nga xam ne maanaam daanaka am na ci ñoo xam ne ni moom la ñuy waajalee weeru koor gi ana ban télé moo ëpp lu muy teg ci série yi moo fas yéene koo jàpp fas yéene di ko seetaan ak yu demee noonu loolu mbokk yi sànk sa waxtu la te jullit bi daa war a fexe ba bàyyi xel ci ne sànk waxtoom amul solo bokk na ci li nga xamee ne lislaam da koy tere war ngaa fexe ba lépp looy def lu ne sa waxtu wu mën a doon nga di ci bàyyee xel di xool fexe ba li la ci yàlla digal nga di ko def te loolu dafa yaatu lool ci suñu jamono ji buñ ne weeru koor ngi ñëw dañ naan théâtre sàngam moo gën a neex nga xam ne moom la ñuy fas yéene di ànd ak moom ci weeru yi déedéet am na luñ la digal ci lu baax loo xam ne nii fas yé war nga koo def nga di ci bàyyee xel mbokk yi weeru koor it buy ñëw war nañoo fexe ba tàmm toog ak gaa yu baax yi tàmm toog ak gaa yu baax yi nga xam ne danañ la laabiire ci sa diine ñu teel koo tàmm ndaxte ci li ñuy dundalee weeru koor yooyu ci la bokk mooy ngay toog di waxtaan wala di diglu ay waxtaan yoo xam ne nii daf lay jariñ ci sa diine waaye nga bañ a jël sa temps bi rek yóbbu ko wala nga def ko foo xam ne nii solo si du bari ba mënees naa jàpp ne daanaka da ngay daal di sànk sa waxtu rek loola it nit ku nekk war na ci daw bu baax a baax a baax a baax niñ koy waajalee it nga waajal ay téere yoo xam ne nii fas yéene nga ne téere yii kat ci weeru koor wi ci laa fas yéene moom laa fas yéene jàng téere sàngam bëgg naa ko cee liir bëgg naa ko cee xam loolu kat mag ñu baax ñi daan nañ ko waajalee moom weeru koor bokk na ci niñ koy waajalee ba léegi it weer wii ñu nekk di weeru Sha'ban nga bàyyee ci xel ba lépp loo ci mën a woor nga di ko woor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Aisha radiyallahu anha dafa nettali wax ne daawu ko gis muy woor yeneen weer yi ci des lu dul ne weeru koor yi moom la weeru Sha'ban moom la ëpp lu muy woor lu dul weeru Ramadan bi loola it Usaama ibn Zayd nettali na ko kon weeru Sha'ban bi lépp loo ci mën a woor na nga ci góorgóorlu bu baax a baax ñun mutasawwif fi sax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci masalik daf ñoo wax nañu sax boo leen ko mënee na ngeen di woor rajab ak Sha'ban ak Ramadan la wax ñetti weer yépp la wax ne bu ngeen ko mënee na ngeen koy def moo tax loolu dee ci bàyyee xel bu baax a baax nit nag war ngaa fexe ba looy jëm lu ne nga tàggatu ci xanaa nga tàggatu ci mooy tàggatul ci lii bëgg a ñëw Sha'ban bi ci nga nekk tàggatu ci jéem cee joxe ay bis yoo xam ne nii dañ ko war a alal aqal waaye bul ko bàyyi mu neen mbokk yi liñ koy waajalee it alquran wax naa ko léegi ci tàmbalikaay bi ne shahrul quran la
weeru alquran la mooy weer wi nga xamee ne ci lañu wàccee alquran kon yow mi ko jàngoon te fëttu ko wala yauzu billah bàyyil xel ci alquran ji ci ne weer wi kat war nga cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax fexe ba gën koo nafaraat yow mi ko fëttun nag loo ci daan jàng gën koo yokk nag loolu nag ndigalul sëriñ bi la moom ab murid moom bis bu set daa war di jàng alquran bis bu set daa war di jàng alquran ci wasaayaa yi danañ ko ci fekk sëriñ bi di ñu digal ci ñuy sax di jàng alquran ci bis bu set kon loolu waxaale ma la nag weer wi nga xamee ne moom weeru alquran la comme nii ñu koy dundalee ñun nga xam ne bu yegsee ay naafila yoo xam ne nii alquran ji la ñuy tari kaamil bi yëpp duñ tàmbali alam nasara ba naasi déedéet bis bu set aw saar waaye alquran ji la ñuy tari ba mat sëkk kon nag war nañ ci waajaat alquran ji danga am gone mu ne ci biir kër gi waajalal ko ci alquran ji ngir bu weer wi jotee mu di la naafileel bis bu set wala yow mii mag sax nag moom kenn ci ñun waru ko bàyyi kon weer la woo xam ne nii weer wuñ war a waajal la mbokk yi weer la woo xam ne nii ci azaka yow mi liggéey am sa xaalis sun borom bi digal la ne la da nga génnee azaka da nga xam ne waxtu wii ñu nekk nii boo ko génnee ko ci waxtu wu baax a baax a baax ndaxte boo ko génnee jox ko ji ko aajowoo bu ñuy wooree ba ngoon jëfandikoo ca loolee aw yiw la wu rëy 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 moo tax mag ñi ak salafu saalix yi daan nañ ko taamu ci waxtu yii mooy ci waxtu shahru shaaban ñi di ko génnee di ko joxe loolu na nga ci bàyyee xel bu baax a baax a baax loolu nag dafa bokk ci ponki lislaam yi nga xamee ne it nit ki na xam ne bu ko amee te defu ko mi ngi tooñ yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala kon yooyu it ci la bokk ci yiñ ci bàyyiloo xel kon mbokk yi weer la wuy ñëw woo xam ne nii weeru ngëneel la moom la cheikhul xadim di wax ne faada alladina xaafadu ala siyaam ndax lan shahrin bihi uxliqa baabu lil iyaam ndax la weer la woo xam ne nii mboolem buntu yu ñaaw yépp dañ koy tëj mboolem buntu yu ñaaw yépp dañ koy tëj moo tax sax ca boo demee ca biir xasida googee muy tëj ne shakartumullaha ala sahri siyaam ndax lan sa tadxuluuna al jannata duna iyaam weer la woo xam ne nii buñ ko wooree comme niñ ko waree wooree nan sant yàlla bu baax a baax a baax xam ne benn fay rek moo cay des mooy dugg àjjana yàlla nañu ko suñ borom bi defal yàlla nañu suñ borom bi defal ak dégg ak topp suñ borom bi defal ñu tawfeex ba ñu mën caa yegsi ak jàmm ak salaam te buñ ca yegsee nag mu may ñu kattanu ñu man koo woore comme ni mu ko bëggee nag muy woor ko ci ni ko farata niñ ko bëggee ni ko lislaam bëggee fexe ba lépp luñ ci war a def rek ñu def ko ci in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi